topp tourisme yi di fanaan ci hôtel di ñu leen wutal ay kër koo xam ne kii dafay ami kër di fa dajale jigéen ngay tuddoo jullit di fa dajale sangara di fa dajale joomu jaamur yi ñuy fa mooy yàlla mi ngi ci biir Dakar cabaret yaa ngi fi hôtel yaa ngi fi naanukaay yaa ngi fi salon yi ñu defar mëbale ko nga defee nañ nit ñi dañ fay jaar di dokk seenu bokk boroom kër ga ubbi cabaret ca biir di fa yóbbu sangara di fa dajale doomi nit ñu baax ji ci wàllu góor ak jigéen ñu di fa mooy yàlla booleeg di naan sangara gouvernement bi na wax ci loolu na tëj yépp na tëj yépp te itam déglu leen tuuti déglu leen bàyyi leen wax ji ma ne ma ne applaudissez du tontu li ni ñu waxee gouvernement bi noonu laa ko tàmbalee ci sama bopp ak yéen suñ fi jógee kenn ku def taxawal ci sa kër bul sañseeti sa doom mu dem ca baal ba bu ko yebalati mu dem ca Daniel Sorano bu ko yebal mu dem ca Damas ba bu ko bàyyi mu ànd ak ku warul àndal yéen tàmbali leen ci seen bopp kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ya ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran yàlla ne lépp lu leen di tax a dem safara na ngeen ko wattandiku seen bopp ak seen i ñoñ yaa maa ngi nii sama sët su toogoon fii raam jëm ci furna bi ñaari yëf rek laa cay def fëkk ko delloo si wala ma sotti cam ndox wala ma këpp ko wala ma foog furna bi yóbbu feneen lu tax su jëmee ci mooy yàlla du ma ci def noonu lu tax du ngeen def noonu ah su ngeen defoon noonu ba xale yi mucc ci safara bi mucc ci pax mi kon danañ mucc ci yàlla waaye déedéet kenn ku nekk ci ñun li neex kii la neex li neex li la neex li neex kii la neex waaye li neex yàlla kenn toppatu bu ñu defee ne lii ma wax gouvernement bi ci sama bopp laa ko jëkke ak yéen ak gouvernement bi ndax ñoo bokk suuf si te dañu war a waxante dëgg yàlla moom dëgg gouvernement bi daf fiy jóg Abdoul Aziz daf fiy jóg ñëpp dañ fiy jóg li Cheikh El Hadj Omarul Fouti radiallahu taala anhu wax moom rek am li kulli qatilin naihatun yanuxnahu wa laysa ala diini almuhaymini naihu la in kaana ma bilkaffi diinun fa kaasidun wa in zida raun bada maddin fa rabixu lépp lu nekk am na lu lay taxawal di la jooyal sa xaq ba mu des diine mais su fekkee ne la nag li nekk ci loxo yi léegi mooy diine kon day diine lamb da yàqu na ñu ne ko mooy lan mu ne diinu la woon ki ala lillahi diinul xaalis léegi nag dañ diin xam ngeen diinu de xam nga der gi dañ ko baas ci suuf amul yàggu ko xëcca noonu ngi fuñ ko maas lonk léegi nag ñu dindi maas ko lonk gi nuun googu ñu maas ko tàlli ca kaw muy diina ah ñu dolli ci lii muy diina ñu dolli ci raw muy diina muy dërëm ak wurus rek ma ne du dañ wax ne conférencier dafa war a wax ci yi nga xam ne na ngeen ko tuddee ba ordre du jour wala soxlewu nañ ko bokk wala da ngeen am lu ngeen ragal man nag képp koo xam ne kii da nga ragal ku wax dëgg bu ma woo ci sa mbir il faut ma wax ko il faut ma wax ko mooy dëgg te itam réew mi ñoo ko bokk wax naa benn kilifa de ko dañuy wax ne sëriñ si dañu leen contre wala diw ñoom dañu leen contre déedéet contre amul
waaye nag lu waxuwul lu jëfuwul fus ko defe ña am fitu wax ko danañ ko wax te itam nit amul daraje àgg ci dana ko def te duma ko wax di kenn lu ko wax wala kenn lu ma yelu kenn du ma biral mënul nekk kenn mucc julli il foog ñu yelu ko maa ko biral tisbaar il foog ñu yelu timis il foog ñu yelu ba timis il foog ñu yelu waaw ñu biral ko ki amul daraja mooy timis dañuy nekk ci mbedd yi di wax rek ki nga xam ne yaakaare nañ ko dërëm wala ñu ne moo ñu raw ci yàlla il faut que ñu yelu ko mooy tisbaar li mu def il faut ñu wax ko dañuy tëju ci néeg yi wax ko rek naka noonu la ci wàllu gouvernement bi liñ ci ñeme génne ñu génne ko liñ ci ñemewul ñu wax ko ci biir waaye il faut wax am il faut wax am ndax yàllaa ngi nii yoon ci yàlla Muusa ala nabiyina wa alayhi afdalu salaati wa salaam ne ko may ma mu mucc ci nit ñi sa yàlla ne ko manuma ko awma ko man sax awma ko nee nañu dama ñàkk nee nañu dama nay nee nañu sama loxo dañ ko gëx waaye waxuñu dëgg man kay yadaahu kay mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa dama koy gutee ni ma neex rek waaye man kay sama loxo ngi dem bàcc jëm fenn lépp su ko defee gouvernement bi dimbale ñu ci loolu dimbale ñu ci affaire sëy yi dimbale ñu ci passé yi dimbale ñu ci suñu doom yi ñu të kenn mënatu leen yar dimbale ñu ci càngaay yu gàtt yi dimbale ñu ci xeesal yi ñu nit ñu dimbale leen ci jàkka yi ci wax waaye li koy sotal ñoom al muluku aswatullahi fi ardi ma ne ko benn dara doxul suñu diggante yow yaa ngi nii di préfet wala ngay sous préfet maa ngi toog nii di bokk yow ñu ngi waxtaan yaa ngi may fekk sama kër ma di la fekk kon kay dara amul dañu bëgg rek lu defar réew mi ak lu ko jëme kanam ak xol yi nekk benn waaye ñu duñu contre gouvernement duñu bëreeg yàlla duñu xeex ak yàlla waaye nag yàlla bañu foog ñun la fi teg pour ñu wax yàlla daf leen sédduñu yéen zahir la leen dégg baatin la ñu dégg yàllaa ngi nii amee sàmba de député bu boppam wa xalaqna min kulli shay'in zawjayn bu leen defee ne mukk député yi fii rek ñooy daje ci assemblée di wax son borom a ngi amee assemblée nationale am amee député am amee président amee vice président ila yawmina hada ila yawmina hada ila yawmina hada te itam bii fi nekk di ñu yéem kooko ko sam moo ko sam député yépp sëriñ sépp dañu àndandoo boole seen bopp bàyyi tariqa yi ñuy def arme di ko xeexe wattandi koy bépp taalibe boo xam ne bii day dugg ci suñu diggante di ñu jàqale loolu am na gouvernement bi dina wattu ñi nga xam ne dañuy dem ci ñoom di leen boole ak ñi ñu dëkkee réew mi te ñu yilif leen bëgg a yàq seen diggante loolu du jur lu baax ci wàllu sëriñ seeg taalibe yi lu baax ci wàllu gouvernement bi ñi muy yilif lu baax ci député yi nga xam ne ñoo bokk assemblée bi bépp député boo xam ne taxaw nga ci assemblée ba gis loo war a wax nañ la bàyyi nga wax ko soo ko waxee ba noppi na ko gouvernement bi toppatoo la ca war mu def ko ca su dul dëgg ñu door wax ne du dëgg